séddalem carte wote yi ñeel tànneefu député yi bu fanweeri fan ak benn ci weeru sulet atum 2022 tàmbali nañ ko ci biir réew mi yépp li ko dalee fukki fan ak juróom ci weeru juin jàpp fanweeri fan ci weeru sulet atum 2022 bii ñu nekk maanaam bañ ni suba la élection yi ak ca bitim réew li ko dale fukki fan ak juróom ci weeru juin jàpp fanweeri fan ak benn ci weeru sulet atum 2022 maanaam ba ci bisu élection yi carte wote yi jàppandi na ci préfecture yi sous-préfecture yi mairie yi ak ñi teewal nguur gi ca bitim réew ngir jëli carte woteem citoyen bi dafay yóbbaale carte d'identité biométrique CEDEAO ak récépissé bi mu bindoo su fekkee carte d'identité biométrique am dafa réer aji wote bi dafay indi benn certificat de perte su fekkee récépissé bi mu bindoo moo réer aji wote bi dafay siife benn déclaration ci ngor ci kanamu commission bi sama carte sama baat